yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. alhamdulillahi rabbil aalamiin arrahmaanir rahiim maaliki yawmid diin wassalaatu wassalaamu alaa ashrafil mursaliin sayyidina muhammadin wa aalihi wa sahbihi ajmaiin. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel ci weeru tedd bi ak ci bis bu tedd bi, di sargal bu baax mbokki daairatu muqaddamatul xidma ci njiitul al imaam sëriñ Afiya ci taxawaay yu am solo yi ci bërëb bi rawatina ci biir weeru ramadaan bu tedd wi. sëriñ Moussa ñu ngi leen nuyu bu baax di nuyu mboolem mbokk yi nga xam ne ñu ngi teewlu ànd ak ñun jotaay bi ginnaaw bu ñu ziyaaree Mawlana Cheikh Mouhamadou Mountakha ñaan suñu borom gën koo taxawal, gën koo dëgëral, gën koo dooleel. tomb bi nga wax nii moom la mbokk yi bëgg ñu waxtaan ci tey mooy alwasiya, muy mbir mu am solo waaye mel na ñu bari ci nun nag duñ ko bàyyi xel ñaare, ndax daa am lu mu lënkalool loo xam ne nit ñi dafa mel ne ñemewuñ ko. ndax wax wasiya rek wax faatu, doomu adama yi ñu bari ci ñoom yàlla da leen a binde wala da leen a nattoo ragal faatu ba lépp loo xam ne day aju sa faatu sa ginnaaw doon na nga wax lu ci jëm. waaye ci dëgg-dëgg wasiya jullit bu ne waroon na ko bàyyi xel ngir yu baree bari yoo xam ne danañ ko tudd insha allah. moo tax ñu bëgg ko waxtaanaale it atte yi ci aju. kon danañ jéem a xamle lan mooy wasiya, waxit ci ban yan cëslaay la dellu ci diine, ak njariñ lan moo ne ci def ab wasiya, waxtaane it ay ponkam ak i sartam ak xeet yim am, xeeti wasiya yi am ak nag li yàq wasiya. insha allahu taala waxtaan wi ci tomb yooyu lay tënkoon. ab bind la bu ñuy jàngale ci alfiqhul islaami yi, muy bind boo xam ne it dafa aju ci loo xam ne ñëpp la war a soxal, ñëpp la war a soxal. képp koo xam ne yaa ngi dund di jaxasoog nit ñi war na laa soxal. wasiya nag baat bi ci arab fi mu jógee jokk lay firi, jokk. ñu wax ne li tax ñu tuddee loolu wasiya mooy nit ki dafa mel ne ku jokk ginnaaw ak dundam, maanaam ginnaaw bu mu faatoo daa wéy di jokk ak soppaxndikoom wala daal jokk mbiram ci ginnaaw bu mu faatoo. nga xam ne daal ginnaaw day faatu ba noppi am sañ-sañ ci alalam wala boog am ay taxawaay yoo xam ne dañ ko tey bàyyi xel. wax nañu loolu moo tax ñu tuddee ko wasiya. ci wasa ji mu jógee moo wasa la ñoo bokk lu ñuy teg. kon jokk la, waaye ci sharia nag bu ñu ko waxee pas-pas la boo xam ne bu ko nit ki defee day may ndax bu ñuy wax wasiya ci ñaari mbir lay jëm. benn bi alali nit ki, alalam jëm moom bu faatoo am na ci loo xam ne ginnaaw bu mu faatoo it alalam lépp lu mu santaane ne nañ ko ci def dañ ko caa war a defal bu dëppook sart yi. ak nag yoo xam ne ay sañ-sañama woon, sañ naa wax ne boo fi jógee diw laa ko batale. bu dee lu jëm ci alal day doon pas-pas boo xam ne nit ki day faatu ba noppi buñ xaajee alal ji ñetti xaaj maa lu ko yées mu mën a wéy di soppaxndiku ci alal jooju lu mu bëgg ñu defal ko ca. wala koo xam ne day faatu ba noppi bàyyi fi naib, koo xam ne moo koy wuutu ci loo xam ne ba mu fi nekk moom moo ko doon def. nit dana dénkaane ne sama njaboot bu ma faatoo diw la leen dénk, dama leen taxawul. gone yu jigéen ñi ku ci mat a dem kër na ko maye, gone yu góor yi ku ci mat a am borom kër na ko wutal borom, ku ci mat a am soxna na ko wutal soxna. yooyu yëpp ci xeetu wasa yi la bokk.
kon lu am solo loo xam ne jullit yi waroon nañ ko bàyyi xel lool, ndax nit ki mën naa dénkaane ki toppatoo alalam, mën naa batale it koo xam ne lu jëm ci ak njabootam wala àq yu fi bàyyi woon bu bëgg ñu ko taxaw ba ci sax bu faatoo ñi koy sangat ñi koy julleeg fañ koy denc yépp nit mën naa bind batale ne nañ ma ko defal ci nii waaye na ko diw def. loolu jullit bokk na ci lim sañ. fi mu tegu nag mooy ndigal la loo xam ne yàlla sunu borom subhanahu wa taala moo yoonal ñuy def wasiya. bu njëkkoon sax nag farata la woon donte sax am na ba tey ci waroom xam-xam ñu ko jàpp farata di ko tudde al wasiya al wajiba. borom moo wax ne kutiba alaykum ida xadara ahadakum mawt in taraka xayran al wasiyatu lil walidayni wal aqrabina bil maarufi xaqan ala al muttaqin. ne farataal nañ ci yéen la boog digal nañu leen bu faatu dikkee ku ci bàyyi xayran jooju nag boroom xam-xam ne ñu ku bàyyi alal ju bari la, ku bàyyi alal ju bari na ca def wasiya ñeel ay waajuram ak ay jegeñaaleem ciw yiw, waaye loolu nag àq la ci képp ku ragal yàlla war ko bàyyi xel. waxin woowu boroom xam-xam am na ci ñu sukkandiku ne moo waneen du farata. ñaareel ba lil waalidayni ginnaaw bi aayatul mawaaris wàccee wax ñi donn ak kenn ku la ngay donn ci lañ wax ne ci lañ nasaxal aaya ji nekkatul farata waaye nekk man du kon nekk lu ñu sopp kon dañ koo sopp. ñëw na ay yoon ci alquran it ci yeneen barab wa ida xadara alqismata ulul qurbe wal yataame wal masakinu farzuquhum minhu wa qulu lahum qawlan maarufa. su ngeen di miraas ay mbokki jege ñaale teewe ko te bokkuñ ci ñu war a doon na ngeen leen sedd. yu bari bi wax nañ seddale alal ji waaye day wax min ba'di wasiyatin yusi biha aw dayn ginnaaw bu fayee borom waaye joxe ay ndénkaanam yi nga xam ne mu la dénkaane woon. am solo bu am solo tax na suñu borom di wax sax ne ca mujjug jamono yàlla bokk na ci li mu bugale nit ñi jekki-jekki deegu mbetteel ñëw songu nit ñi ba duñ tala kenn tala dénkaane fala yastati'una tawsiyatan du tala dellu këram foo nga fekk fa lay faatu. ñu dégg ci ne kon def wasiya lu ñu santaane la waaye léeg-léeg yàlla àgg fu mu nattoo jaam ba duñ ko mën a def kon lu ñu soxla la ci ab jullit bu di ko def. yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam bokk na ci li mu doon wax nee na lan mooy ak nit koo xam ne ab jullit la am lu mu mën a dénkaane fanaan ñaari guddi te dénkaane wut waaye day yéemu di wax ne loolu daal ban sañ-sañ la ci am nit daal koo xam ne am na lu mu war a dénkaane lu mën a dénkaane wóor te fanaan ñaari guddi te bindut dénkaane mu leer nañ bàyyi ndax ci biir ñaari guddi yooyu la mën a jeexal. wata doomu aadama ñu bari ci nit ñi nag buñ demee ba wóolootuñ seen bopp ci dund foofa la ñuy bind dénkaan baax na de waaye la gën nag mooy bind ko ba ko dara jotagut lay bind wasiya bind ca lam ci bëgg a bind lépp ndax dàqut dabaatal bu la neexee nga dem ba mu yàgg lañ ko bindoon nga yokk ca wala nga wàññi ca wala waaye daal waxtu wane nga xam ne bu faatu bette woon it yow bàtta la nga sa ginnaaw loolu la ñu sant ab jullit la. Saad ibn Abi Waqaas radiyallahu anhu ci saxaaba yi la woon nee na bi mu wéradee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw di ko seet bokkoon na ci aadaam moom yonent ci mbaaxam saxaaba yi ku tawat day ñëw seet si la. Saad nee na ma wérade mu ñëw seet si ma ca loola xajjatu wadaa la nee na métti bu métti wu ma daloon woo xam ne jéggi woon a dayoo ma ne ko man day yonent bi sallallahu alayhi wa sallam métti bi ma dal day gis nga ko xam naa daal wóoluutut ne dana ci génn daan na ko te man kat ku bari alal laa te it benn doom bu jigéen laa am bu may doon ndax mën na maa saraxe sama ñaari fulusu alal bind ne su ma faatoo buñ ko xaaje ñetti xaaj nañ saraxe ñaari yonent bi ne ko déedéet mu ne ko ndax kon mën na maa saraxe xaaj bi mu ne ko déedéet mu ne ko kon sulus bi
yonent bi ne ko sulus bi te sulus sax lu bari la foofu la borom xam jagg ba ne kuy wasiya mënta weesu sulusu alal dañuy wax sax ñoom nee na mu bañ a mat sulus moo gën ndax nee na fa sulusu kasiir kon bañ a mat sulus waaye daal nit ki daal bu fa demee bay génn àdduna buñ xaajoon alalam ñetti xaaj benn xaaj bi moo ko moom lu mu ca santaane nañ ko def ci sàtt yu dëppoog yoon danañ ko ki defal Saad nee na yonent da ko ne li tax ma wax la booy saraxe na doon sulus waaye bu mu ko ëpp nga bàyyi sa njaboot ñu am doon ñu woomal doylu moo gën nga bàyyi leen ñu nekk ay fuqara sa njaboot nga bàyyi leen alal ñu mën a dund ci tedd nga moo gën nga bàyyi leen ñu nekk ñàkk kon li nga bëgg tiyaaba saraxe sa alal bàyyi sa njaboot ñu tumuraanke lislaam santaane wu ko na moo tax mu ne kon nanga leen bàyyee li ëpp te saraxe ci aslëf na moo tax borom xam ci foofu dañuy wax ne kiñ bëgg mu daf wasiya ci alalam wasiya bi nga xam daa jëm ci dimbale ci sa alal mooy koo xam ne bàyyi na alal ju bari in taraka xayran waaye koo xam ne sa alal jotut doyut seen njaboot kooku day mel ne taamuñ ci moom muy def wasiya sama sulusu alal nañ ko jox diw ak diw ñoo xam ne bokkut ci ak njabootam ñuy doon ndax day mel ne souvent lor njaboot ga mën nañ caa lor waaw lislaam nag njariñ yi nekk ci ginnaaw daf wasiya bu dee ci sa alal boobu leer na nit ki am alal ju bari nga xam ne bu ca jëlee aslëf dénkaane ñu defal ko ci yoonu yàlla wala ñu dimbalee ko ay mbokkam yoo xam ne waruñ ko woon a donn waaye dana des lu bari loo xam ne nag ak njabootam dana jamono tedd kooku lañ ko sant amma wasiya bi nga xam ne nag daa jëm ci yow li la war sa ginnaaw kooku war teef la ci ñëpp maanaam doomu aadama bu dee jëflanteeg nit ñi di duggalanteeg nit ñi balaa faatu war naa bind wasiya ndax lan daf ca àq yi nga xam ne moo ko ameel nit ñi képp ku ameel bor mu bind ko wax ne ameel na diw nàngam képp ku ko dénk dara mu bind dénkaan la wax fam ne diw sàngam moo ma dénkoon lii képp ku mbokkal dara na ne alal sàngam mag diw ñoo ko bokk nangam laa ci am moom ci nangam waaye naka noonu it képp koo xam ne kooko da ko ameel mu wax ko diw sàngam ameel ma nangam ndax àq la bu leerut ak njabootam mën nañ caa bañ a jot te mën nañoo lool sooba ndax ñàkk a bàyyi xel wasiya mbokk yi bokk na ci li muy lor ci biir xeet wi bari na tey am ñeeraas mu lëj kenn mënu koo lijjanti ñàkk bind wasiya ca la ko nit ñëw ne kii faatu amee la na ma bor mbokk yi ne ko ana seere ñu naan diw fekkoon nag fekkiwu ko nag waxoon na ma ko leerutoon ñu lañ la jël dara leerut ñu ne ko mënuñ koo fay te mën naa am wax na dëgg te àq la joo xam ne buñ ko fay itam bu yomal xiyaama danañ ko fay loolu war a leer bu fekkoon nag bind na ne ba ameel naa diw wutal koy seere jafe-jafe du am wala nit faatu am ku ñëw ne liis bokkut ci alalam maa ko moom waxtu bu ne ci miraas ay gis ñu ne diw ñu génn bagage yu bari ba mu yàgg am lu génne am ko ne maa ko moom bu fekkoon te ne wasiya am na bu leer lu lam moomu lépp mu wax ne moomu ko su boobaa kenn du xëccoo yu mel noonu waaye ñàkk a wax dara dana waral léeg-léeg ñu miraas loo xam ne moomu ko dana waral lu bokkoon ci alalam ñu war ko miraas waaye da am ñu ko ameel te leeral luñ ko koy rëgërul yàlla ñu wax ko ñu miraas te kenn miraas aliwu ko mu jeex waaye nag fii ci àdduna lay jeex de waaye du jeex ci suñu borom boo liggéey moo tax mu am solo lool leeral àq yi nga xam ne moo dox sa digganteeg nit ñi ak sax léeg-léeg nit koo xam ne diggam ak boromam la daa war a génne asaka te génnewu ko amoon na alal joo xam asaka war na ci jutu ko génne nga bind ne bàyyi na alal sàngam asaka waroon na ja génn nangam la toll nañ ko génne wala ay kafaara yu ko waroon a lele te du jutu koo def nga bind ne amee naa kafaara nangam nañ ma ko defal su boobaa yooyu yëpp ak yooyu teeral leer ñu lijjanti ko moo gën a dal xel loolu bokk na ci njariñ li ci nekk bokk na ci ay njariñ it dana may nit ki mu dabaatal lu bari ci aw yiw ndax léeg-léeg ni di dund bëgg alal dab ko yu bari ci baax du ko def waaye mu dem ba mujj dundam rek yàlla xeer ko ci lu baax yu bari yoo xam ne mënoon na ko ci njëlbeen mënatu ko mu wax ne sama alal jikkat nañ ci jël nangam
defal ma ko ci jàkka ji, defal ma ko ci daara ji, defal ma ko ci fajukaay bi, tudd ay barab yoo xam ne mboolooy jullit ñoo fee daje di ci jariñ mu nekk aw yiwu fi des. loolu bokk na ci ay njariñam. fexe ba bàyyi fi aw yiw sa ginnaaw boo xam ne ay nit ak i mbooloo dañ ci jariñu. biti it bi ci desit manis na koo jëfandikoo ngir jokk mbokk. am na koo xam ne dafa seqoon ak ay mbokkam jàmm faatu bàyyi alal di bari, waaye am na ci mbokkam yoo xam ne teraanga gën a seq nañu, waaye nag yàlla dogalut ñoom ñu bokk ci ña koy doon. moom mën naa bind ne diw ak diw ak diw nañ leen jox ci alal janaan loolu yaa ngi jokk mbokk, yaa ngi koy dëgëral. mbokk njaboot ga ko bàyyi gis ne kii kër yaa ngi santaane ñu dénk ko alal, bu ñu xelloo danañ xam ne bëgg nañu ku leen jokk, ñu mën a wéy di jokk mbokk boobu. loolu aw yiw la boo xam ne mën nañ koo jariñoo ci bind wasiya. ak it nag léeg-léeg yu baax am, ñuy tabaxi jàkka, tabaxi jumaa, tabaxi daara, léeg-léeg sëriñ bi joxe ndigal yiw liggéey bu rëy bu am solo, nga bind ne sama sulusu alal nañ ci jël nangam defal ma ko ci liggéey boobu. nekk aw yiw boo xam ne mashruwaat yi lislaam am yow mën ngaa faat ba bokk ñee cay bokk di ci joxe seen cër. bu ci desit da lay may nga mën a dimbale fuqaraaw yi, mën a dimbale miskin yi. nit faatu ba noppi sa ña nga dëkkal ñëpp bëgg ci yow, yéegi ne kat ndeke bi ngay waaj a faatu dénkaane nga ne sama dëkkandoo yëpp nañ jël ci sama alal ku ne la jox nangam, ñun ñëpp lu ñu doon ñaan lañ ko yokk, te loolu aw yiw la ñeel aji faatu. moo tax wasiya bokk na ci ay njëriñam loolu. ak it dalay may nga mën a matal li ma ko waxee léegi àq yi nga amee ak yi ñu la amee. doomu aadama bu dee jëfandikoo nit ñi rek àq ba mën na ko bàyyi, mën na ko topp, te àq du rees, àq du rees boo ko fayul tey bi ma xam ne na ko fay. kon nga bàyyi wasiya ne lépp lu ma ameel diw ak diw bind ñëpp li ñu war a bàyyi xel. loolu nag mbokk yi jamono yu ñu toll yitteel la, nit ñi dañuy jëflante ci yu lënt léeg-léeg duñ leeral te fekk ay leblante la, yooyu dañ ko war di bind ku faatu ñu lijjanti ko ndax ay àq la. naa ko faral di misaal ci lu mel ne ndawtal yi xew léegi mbokk yi di ko def, rawatina suñu mbokk jigéen ñi. bu njëkk ndawtal ak dimbalante la woon ngir yàlla, ku amul xew kenn ku ne ñëw jox la lam man. bu njëkk sax dawut doon xaalis, ay sànqal ak wóor ak ay yooyu lan doon. bi jamono doxee ak si xaalis nag nit ñi jox xaalis am na ñoo xam ne dañ koy joxe ngir yàlla, waaye am na ñoo xam ne ñu leb la dañuy leblante. moo tax yooyu dañ ko war di bind mu leer ku ci faatu ñu génne fa gërëm bind xool ñi nga ameel ñëpp bala ñoo def dara ñu fayu leen seeni ko. yow itam nga bind lu leer ne diw ak diw ameel naa ko, diw ak diw ameel naa ko, loolu lu war la. bu dul loolu nit day faatu yóbbaale àq jàmbur, buñ ko taxawee kanam suñu borom balaa kenn jàll da nga delloo àq yëpp. li jëndi ko fii mu leer nag dàggat. moo tax yu mel noonu dañ ko war di bind mu leer, booy maye ngay dama la ko may mu leer, ñu xam nañ ko may lii. ay jox la loo xam ne dangaa bëgg mu fay la ko, wala bu la ko fay moom lebelaat la, ndax am na nu ñu koy defee noo xam ne li ci doy waar mooy waxtu wu ne dana am ko ameel moroomam bor, nga xam ne saa yu faatu dikk moom faaw am ca ko ameel moroom di bor. loolu nag lu mata lijjanti la ci yu mel nii. bokk na ci ay njariñam it day may nit mu mën a faatu ba noppi di def lu baax, ndax léeg-léeg nit bari alal jël ci ab lim ne nañ ko defal ci yoonu yàlla, mu faatu loola di sakkan saa su ne aw yiw di ko fekk fa mu tëdd. te loolu bokk na ci yéen islam noonu bu jaam bu faatoo jëfe yëpp dog ba mu des ñett. bokk na ci sadaqa jaariya, ci wasiya mën nañ cee fàggu sadaqa jaariya boo xam dafay des ba faaw. saa yoo faatoo lu mu yàgg-yàgg nit ñi di ci jariñ mu nekk aw yiw. am na tey ñu bàyyi woon ay yiw bënnoon ab teen wala defar ab forage wala xëcc ci ndox ci barab wala defar leen jàkka wala yu mel noonu wala tabaxal leen daara ba nag bàyyi fa nag lu koy doxal, képp ku ca jariñu aw yiw lay doon ñeel ko moom mi faat ba keroog feeg jëmm daan fay nekk. kon bokk na ci yërmande yàlla yi nga xam ne yàlla yoonal na ko ngir nit ñi mën cee bari seeni yiw. nit xam nga faatu ba noppi nag dese yiw bari ci àdduna muy yokku, loolu mënees na ko am ci wasiya. am na xadis bi wax ne yàlla moo leen sarax bu ngeen di faatu seen sulusu alal yéen a ko moom, ngir yokkal leen ko seeni jëf teg leen ko fu leen neex. mais kon sa sulusu alal dañoo bëgg di ko def foo xam ne say jaam sa yiw day yokk. kon ku am alal du bari
dagg ca sulus mbaa lu yées sulus dugal ko foo xam ne yiw wuy sax la loolu lu baree bare ci nekk ci ay njëriñ. kon loolu mooy li tax wasiya nekk lu am solo, day lijjanti yu lëj. bare na tey ay njaboot yu dëngoo ndax ci miraas ma lañ lajoo ndax seen waajur a faatu bàyyi lu leerul. kii lebaloon na ko fayu ko, ñu ne fay na ko, ñu ne fayu ko, dara leerul. léeg-léeg nit ñëw ne du amel na ma bor, ñi ne ko ana luy firnde ja, te ñi seq ñëpp xam ne war na ma nekk waaye amul firnde. yooyu nag wasiya moo koy leeral, wasiya mooy leeral. bi ci des it ñu xam ne buñ koy defit nag daa tegu ci aw yoon, dafa am ay ponk yoo xam ne ci la tënku, ponk bu ne am sart yu ci aju. wasiya ñeenti ponk la am, mooy nit ki koy def ak ki muy bëgg ñu jox ko, ki mu dénkaane nañ ko defal dara, ak lim dénkaane muy alal ji wala bagaas yi, ak nag fi ñu ko bind, fi ñu ko yaxale. ñeenti arkaan yu la am. bu dee kii def dénkaan liñ ci sart mooy na doon ab julit, na doon ko ràññee. gone sax mën naa def wasiya waaye na xàmmee lu jaamu yàlla. waaye koo xam ne dafa tàggoog sagom ndax yàlla na toog wér di xel, kooku mënta def wasiya. nit ku jamono joo xam ne bi muy waxee li mu wax ànd ak sagom, kooku mënta nekk wasiya. kon na doon koo xam ne mi ngi ànd ak sagom te alal lam moo ko moom it li muy wax moo ko moom. waaye nit du def wasiya ci lu moomu, nit du def wasiya ci lu moomu. ak nag ki ngay dénkaane nañ ma ko joxal nàngam, kooku it am na charte. ba ci njëkk mooy na doon koo xam ne yayoo na liñ koy jox. xam nga nit lu jullit dangay gis koo xam day bind faatoo bi mu waaj a faatu wasiyaam ne alalam nañ ko joxal kalboom bi mu daa àndal. boo demee ci réew yi ci des da nga fa gis loolu, ñoo xam ne dañuy gis ab kël boo xam ne nit ñu bari ñu dund moo leen ko alal, ndax waa ji bari alal lool, amul doom amul dara, ab kël bu la àndaloon ba mu faatoo dafa wasiyaam ne nañ ko jox kalbu bi. ci lislaam kalbu dañ koy moom waaye du moom, moo tax kenn du jël alal di ko def fu mel noonu. kon na doon loo xam ne mën naa moom alal ji, doonte fi mu ne nii mënu ko moom nit mën naa wax ne dëkk bii bu fi jàkka amee ñu yëg ne dañ ci tabax jàkka joojee nañ ma ci defal nangam. loolu mën nañ ko bàyyi xel, lam dénkaane danañ ko def boobaa. wala sax nit ku faatu waaye yow bi ngay dénkaane xam nga ne faatu na nga ne moom laa ko jox, dañ cey dégg ne kon njabootam nga ko bëgg a jox, su waaye danañ ko nangu. nit sax mën naa dénkaane nag ki koo xam du jullit, ndax jokk mbokk moom lislaam yemalewu ko ci ak diine yi. moo tax nit ci am mbokkam moo xam ne du jullit sañ naa dénkaane ci alal nañ ma ko joxal nàngam, ndax loolu sax mën na koo woo ba mu dugg ci diine ji. wala sa dëkkandoo la, maanaam du jullit waaye yéen dëkkandoo, yéen bokk dëkk wala ngeen bokk di liggéey, waaye seq ngeen jàmm joo xam dal am nga ci moom lu tax nga bëgg ko dimbale, loolu it lislaam da koy nangu. bu dee nag li ñuy dénkaane di ko joxe na doon loo xam ne manis na ko moom. nit la ñuy dénkaane ne nañ ma ko defal na doon luñ mën a moom. nit ku amoon alal joo xam ne lislaam day tere ko moom, boo dénkaanee nañ ma ko joxal diwit kenn du ko def. masalan tey am mbaam xooxu ak jullit sañu ko moom, am ñollu jullit sañu ko moom, kawar yi ñu jokk ci bopp yi jullit sañu ko moom. ku ci amoon ne su ma fi jógee nañ ma ko joxal diw, kenn waru ko jox diw, ndax loolu sañu su ko moom. bu ñuy wax dénkaan da ngay dénkaane lu moomu loo xam lislaam nee na lii jullit sañ na ko moom, yow nga ne nañ ma ko joxal kon diw. waaye lu kenn mënta moom ci lislaam kenn du ko dénkaane, boo ko defee desu ko wér. kon loolu mën na bàyyi xel it léeg-léeg nit xëy na ñàkk xam tax mu dénkaane loo xam ne du noona, moom ci boppam daa waroon tàggoog moom yorub kël boobu boo xam ne waru koo yor, ne bu ma faatoo nañ ko jox diw, dañuy bàyyi kël bu mu dem ci àll bi ay kenn du ko jox diw. bi ci des it nag ngir wasiya mën a am day am lu ñuy tudde ijaab ak qabul. kii dafa wasiya day bind ne man diw doomi diw maa ngi seeral yàlla wax la mu bëgg a wax lépp,
waaye maa ngi dénkaane ne sama alal nañ ma ci defal nàngam, diw sàngam nañ ma ko joxal nàngam, diw sàngam amee naa ko nàngam, tudd yo bëgg a tudd yëpp mu leer si ñëpp. bu dee lu muy joxe nag la ngir mu wéy kam ne nañ ma ko joxal nàngam day nangu, waaye su gàntoo it ñu delloo alal ja miraas. amoon na ci saxaaba yi koo xam ne Madina la dëkkoon radiyallahu anhu, yonent bi daa ñëw laaj ko, ñu ne ko moom de faatu na waaye dénkaane woon na ne sulusu alalam jox na la ko, mu ne déedéet delloo naa ko njabootam. moo tax dañuy wax ne ngir wasiya mën a wéy faaw ki nga ne nañ ma ko joxal nangu jox bi, waaye su ko delloo duñ wax ne wasiya bi xas na ko joxe kon nañ ko jox keneen, déedéet dañ koy delloo ci alal gi njaboot gi ñu miraas. kon faaw ki nga xam ne moom lañ dénk ne mu nañ ko joxal nangam nangu, faaw mu nangu. kon ndénkaan jaam bi su koy def mi ngi jokk ak dundam ci ak faatoom. ni ñu amee nag mooy ni ñu ko waxee léegi mën ngaa bind wala nga bu dañ jamono léegi ji enregistré say wax sa kaset wax ci la nga bëgg a wax lépp wutal koy seere teg ko ci barab, wala nga dem ci kër yi nga xam ne dañ fay def lu mel noonu it nga def ko fa. fi ñu ko gën a taamoo nag nit ki gën ko bàyyi xel mu bu wéradee, doomu aadama su xasee wéradee bëgg nañ la ñuy def tuub dellu ci boroomam, waaye daal di gaaw bind wasiya bu fekkee bind ko woon. la gënoon sax nag jaam bi fu mu toll na fekk wasiyaat nekk ci moo ci loxo fu mu toll rek, buy soppi soppi buy yokk yokk bi wàññi wàññi, waaye waxtu wu ne mu xam daal tey bu faatu dikkoon tey ginnaawam dara du lëj. ku mu seqal ku ne bind na ne lii diw laa ko seqal. moo tax su faatu dikkoon te yow ma lijjanti te it ñëpp gis nañ ni faatu yi demee, nit di waxtaan rek jékki-jékki faatu, nit jug aw yoon di dem barab aggut lu ne xew na. bu wasiya amut lëj-lëj mooy am. léeg-léeg ñu miraas alal joo xam ne alali jàmbur la, ki ñu koy miraasal moomu ko waaye dañ ko fekk ci bagaasam te gisuñ benn firnde lu war ne moomu. te nag réer du ngànt, saa bu ñu jëlee alali jàmbur àq jooju boo ëllëgee dañ ko delloo. moo tax lu mat di lijjantil lu mat bàyyi xel. bu ko defee nag fa xeet yi am bi ci njëkk mooy am na ndénkaan loo xam ne moom daa war nit wër te faatu te defu ko. mooy àq yi nga xam ne àq suñ borooma wala àq jaami yàlla yi la, jaam bi mënoon koo def te defu ko ba faatu dikkal ko, kooku daa war a dénkaane ñu defal ko. nga kii ko asaka waroon joxewu ko ba faatu dikk nga bind ne man kat waroon na maa génne asaka, kon sama alal bala ñu ko miraas nañ génne asaka. wala yi ma waxoon léegi xeeti kafaara yooyu, wala lu mu ne séeroon war koo def te defu ko. wala àq yoo xam ne àqi jaam yàlla yi la, ay ndénkaan, ay bor, ay jëflante yoo xam ne yaa ngi ko doon jëflante ak ay nit, bu ci nekk alal jàmbur joo jëloon léeg-léeg nit jël alal jàmbur dem mu yàgg tuub dikkal ko mu xam ne li jaaduwul, mu gaaw bind ne lii de wax dëgg yàlla néew bu neexut maa ko siifoon ci diw, kon nañ ma ko delloo diw jéggulul moom, nga bind ni ci diw la ko siif. ndax léeg-léeg ñu miraas génne bagage diw ne lii maa ko moomoon, diw sàngam da koo ñëwoon sama kër jël ko yóbbu ma ko, loolu nag siif la tudd. lu mel noonu day mat a bàyyi xel. bu ko defee ñu bind ko ci ndénkaan yi ba boo fi jógee lépp mën a leer, ndax borom bi moo wax ne inna allaha ya'murukum an tuwaddu l-amaanaati ila ahliha, ci amaanaat yi la def ay ndénkaan, ay bor yoo mel nit wax ko mu leer. suñ ko mënta fay njaboot gi xam, ndax nit bala nga ko miraas dañoo war a génne yooyu. bu fekkonte ne bor yi daa jeexal alal gi ay ndonom duñ doon dara, mooy kon ku faatu te bay wut alal la, bay wut lu ñu doon. waaye léeg-léeg ñu miraas nit séddale alalam ndekete mi ngi bàyyi bor yu bari, ñu bàyyi bor yi lu wër ñu naan dañ ko liggéey danañ ko nàngal. loolu àq yi la, te yow islam waxoon na ne nit ki bu faatoo dañ koy tayle ci borom, doom jàmm mukk te fayut bor yi. te bor it lu mat a bàyyi xel la, lu mat di bàyyi xel la. ci njëlbéenu islam daa nañ indi ab néew, bala koo jullee dana laaj ndax bàyyi na bor, bu nee waaw mu ne ndax bàyyi na lu mu ko mën a fayee, bu nee waaw mu jullee. bu nee bàyyi na bor ñu ne waaw bàyyi na lu mu ko mën a fay ñu ne déedéet, mu ne jullee leen seen, waaye man du ma jullee borom bor. ci mujj gi nag bi lislaam amee doole la wax ne ku bàyyi bor maa koy fay,
ne ku faatu bàyyi bor buñ demee islaam fayal ko bor loolu it mat naa bàyyi xel ñu xam ne faatu yóbbaale bor ayut ndax ci dund gi la bokk waaye nag nañ ko leeral nañ xam ne ameel na nit bor ñu mën koo lijjanti bala ñoo miraas loolu nag boo ko defee ci ndénkaane ci lay gën a leer kon mbooleem yi nga xam ne dalaa war sa diggante ak nit ñi nga séqoon ko ak ñoom bind ko fu leer nañ ñi wutal ko ay seere ngir ñu mën koo lijjanti sa ginnaaw lijjanti bu yomb boobaa dara du pilant boobaa dara du pilant ñaareel ba dana nekk lu ñu sopp moom wasiya bu dee ci ay jaamu yàlla la jëm ni ki tabax ay jàkka wala dundal jàkka ji wala ay dongo yu jàngale nañ ma leen joxal nàngam yooyu yëpp de dugg ci sadaqa jaare bi nga xam ne islam wax na ne bu nit faatoo yi néew yi des ci alalam ci la bokk yi des ci aw yiwam bu ko defee nag ndénkaan li nga xam ne dañ koo sob ñaari sart lañ ciy sart bala ñoo sob ndénkaan mooy nit ki na am alal ju bari ci dénkaane alal na fekk mu bàyyi alal ju bari waaye su dee alal ji bariwut lool bàyyee ko sa njaboot moo gën nga def dénkaan ñaareel ba booy dénkaane it bu mu doon na doon mbokk mu la jege waaye wuru la doon na doon mbokk mu la jege waaye wuru la doon ndax ñi doon moom kenn du def wasa yi jëme ci ñoom yonent bi moo waxoon ne ak yépp leer na kon nag la wasa yetali waaris kon ndénkaan dana nekk lu ñu sopp bu ñaar yu dajee waa ji bari na alal nga xam ne bu génnee la muy dénkaane it dana des lu bari lu njaboot gi mën a suturloo waaye it ñim ne nañ ma leen jox bokkuñ ci ñu koy doon waaye it ay mbokk lañ mën naa doon jàmbur it boo xam ne ak dëkkandoo boole na leen wala bokk di liggéey ñoo ñëpp baax na ci ñoom waaye ne fi mu gënee mooy ñu la gën a jege ndax ulul arhami ba'duhum awla bi ba'd kon loolu it bokk na ci li ñu mat a bàyyi xel te bu ñu def wasiya am say bokk say jege ñaale yu néew doole léeg-léeg ñun fii niñ baaxoo dunde nga xam ne léeg-léeg say jarbaat say sët yoo xam ne seen yaay nga jur ñooy dëkk yow ànd ak yow bu dëj bëccëg te bokkuñ ci ñu la war doon ndax min zawil arham ñu mel noonu bu amee alal du bari wasiya ne nañ ma leen joxal nangam lu am solo lay doon dana defar lu bari seen diggante dana taxit ñoom duñ la fàtte mukk waaye na gis ku mel noonu nekk yow bu dëj bëccëg faatu ñu seppi seen loxo ci alal ja séddale ko te amuñ ci dara lu mel noonu li sax di bañ moo tax bëgg na ñu def wasi ci jege ñaale yu mel noonu bu dee nag nit koo xam ne nekkul ku ñàkk nga wasee nañ ma ko joxoon nangam xëy na ngir rafetal seen diggante loolu dagan la bu dee jàmbur bi noonu wala sab xarit boo xam ne seqoon ngeen àdduna loolu dagan la naka noonu ndénkaan loo xam ne leer na la ne bind nañ ko signé ngeen ko loolu bu la neexoon doo def wasiya ndax leer na ba nag waaye nag du tee sañ ngaa def wasiya ngir mu gën a leer nga xam ne buñ gisee fa koy firndeel du tee ñoo xam ne yow kat bindoon nga ne waaw lii di dëgg la ndax bind na ne ameel naa diw nangam wala dénk naa diw nangam ñaata yoon ngeen gis nit faatu ñu ne am na kum dénkoon alal nañ ko laaj ñu dem mu ne la ma dénkoon jeex na te nit ñi xam ne ni jeexul waaye ginnaaw bind ko fenn ñoom binduñ waxuñ boole wuti woon kenn bu kooko ragalul yàlla day reesal alal gi ci àdduna bari na tey ñu faatu alal ju bari bokkoon seen alal rawatina ak jur kenn ñu raw su ko ndax jotuñ yooyu dañ ko war a bind leeral léeg-léegi nit ne ci barab fekk barab ba muumut lépp daal mu fa moom man naam da ko bokkoon ak magam wala mbokkoon kook ay yeneen bokkam ñu dem faatu bàyyi ko fa bàyyi gone yu ndaw mu ne cell wuufu njaboot bi dem ba jëmmi jamono ay njabootam gëm na ñoomam barab bu bindul wasee wax ne kër gi rek nii la demee woon diwoo ko moomoom ba mu fi jógee ma nekk fi nekk fekk diw kon bu ma fi jógee nañ def lii nañ leeral lii loolu dana tax lëj du am ay léeg rek ñu xëccoo loo xam ne am lëj mu yàgg moo ko waral te bu fekkonte ne ñëpp ña jiitu ñëpp war a bind wasiya bindoon nañ wasiya loolu du ci am moo tax mu doon lu am solo lu mat a bàyyi xel waaye nag dana nekk lu ñu sibit nag moo tax dana nekk àttee lislaam yi ñu xam yëpp dana ci gaar dana nekk farata dana nekk lu ñu sopp waaye dana nekk lu ñu sib ginnaaw bu nekkee lu dagan gis na ko sib ci dénkaane loo xam ne lu ñu sib la wala yow nga yor ay gone yu néew doole amuñ dara ba noppi nga ne sama alal nañ ma ci defal nàngam nga xam ne kon day mel ne ñi njëkk a loru ci seen dénkaane mooy seen njaboot dénkaan lu mel noonu dañ koy sib boo ca jubluwul lor leen boo ci jubloo lor leen moom du daganati
bu fekkee ne it li nga wax ne nañ ma ko defal ko wéyal wari su ko wéyal ndax benn sànq alal la alxuraan it yeyoo na ñu du ko dugal foo xam ne bu ëllëgee sobale ba ak yu bari yu mel noonu ci nekk kon bari na léeg-léeg ñu dénkaane ne sama alal nañ ma ko defal barab sàngam wala nañ ci jënd nangam loo xam ne sàmm da koy tere yooyu dénkaan dee su ko wéyal ay xel yu mel noonu kon faaw na doon loo xam ne kenn terewu ko te amal na njëriñ ñu ko def te lor nekku ca ñu door a sañ dénkaane lu mel noonu waaye dana doon nag lu araam léeg-léeg ñu dénkaan àgg ci xaraam mooy saa bu làmboolu xaraam xam nañ ne bu njëkkoon am na ñoo xam ne dañuy wax ne bu ma faatoo nañ jël ci sama alal woo ñi yuuxu ku faatu ñu fay leen ñu jooy ma bañ xam ne teg woon naa dara ci dëkk bi te jooy yuuxu ku faatu ci anam gu mel noonu dafa xaraam ci lislaam wala mu ne su ma faatoo sama alal ji nañ ci jënd am ñollu jox ko nangam yóbbu barab sàngam nañ ci jënd ay mbaam xuux def ko nangam loolu dénkaan dafa xaraam ndax yooyu jëfandikoo ko dafa xaraam ci lislaam kon ku ko dénkaane dañ koy tere wala mu ne su ma dénkaane sama alal ji nañ jël nangam ci armée la ñu tabaxal ma ci tabax bu mel nangam ndax nii laa toll armée li ñëpp bokk kenn du ci tabax tabax boo xam ne puukare woo tax ci lislaam yi dëggan fi ñu mayee tabax ci armeel mooy nit ki fi muy tabax mooy suuf su moom wala teyit tabax ko jubluwuñ ci puukare wu waaye bu dee armée li nga xam ñëpp ko bokk nit ki fañ ko suuf rek la fa am saa boo tabaxee jël nga ak keneen yu mel noonu ku ko dénkaane woon it dénkaan loolu de su ko wéyal yu mel noonu bokk na ci mat a bàyyi xel baax a baax naka noonu it jël alalam di ko dugal foo xam ne dëgganul sama barab bi nañ ko luyee carte wala nañ ko luyee ñi nangam maanaam lépp loo xam ne dañ ko lu bon la lislaam da koy tere boo dénkaanee ne nañ ma ko defal ci alal ji kenn waru la ko defal kon daal na doon dagan luñ mayee seen ko caa def saa boo waxee ne it nañ ma joxal diw te diw moo bokk ñi lay doon dénkaal du si koy loo ko yërëm yàlla ëpp yërmaane ci moom te wax na li muy doon loolu nag dañoo wax ne jamono yi dénkaan di wéy la ñuy xool nit mën na ne diw nañ ma ko joxal nangam te jamono yi mu koy jox nekkoon na waaris waaye ginnaaw bi nekkatu ko bu baax dañuy wéyal dénkaan bi masala nit mën naa am rak magam wala rakam amugul doom daan ne bu ma faatoo sama nangam nañ ko jox sama mag ji wala sama rakk ji jamono yooyu mu wax loola bu faatu woon jamono yooyu kenn du ko wéyal ndax waaris la waaye ñu dox tuuti yàlla dogal mu am doomu xase ya am mbokk dootul doon kon waaye mbokkam moomu lam ne woon nañ ko defal bu faatoo dañ ko koy jox moo tax dañuy wax ne wasiya li waaris jamono yi ndénkaan li wéy la ñuy xool moo xam ba mu koy dénkaane nekkoon na waaris waaye léegi nekkatu ko danañ ko jox bu fekkoon ba mu koy dénkaane nekkutoon waaris waaye léegi nekk na ko duñ ko jox nit ku gis ak soxna yërëm ko ne bu faatoo nañ ko jox nangam ci sama alal yàlla dogal ginnaaw bi mu takk ko soxnaam mu faatu bokk ci ay soxnaam dénkaan loolu kenn du ko wéyal ndax wasiya li waaris léegi doonte jamono yi mu koy dénkaane nekkutoon waaris moo tax loolu teewaay bi lañ ciy xool yooyu yëpp na mën na bàyyi xel ndax léeg-léeg nit it bëgg a yërëm ñenn ba tax nga ne nañ ma ko defal nangam loolu li muy tekki mooy yàlla mi la moom jaam ñëpp wax ne boo faatoo sa alal diw laa ko séddale day mel ne loolu da la jubuwul nga bëgg caa tàmm kenn wala ñenn di leen jox lu bokk tëg leen yàlla jox moo tax ku ko def dañ kenn du ko wéyal dañuy wax sax ne boo ko njaboot di wéyaloon ànd ci ñëpp ñoom ñoo la ko may waaye du wasiya ku war a doon moom kenn du ko wasiya donte léeg-léeg nit ñi sonn ci loolu nag am sa njaboot bu jigéen wala bu góor yërëm leen ne sama faatoo may naa leen nangam foo ko mën a bind seere yoo ko mën a wutal boo faatoo dañ koy sànni ndax lislaam ko tere moo tax nag yooyu it mat naa bàyyi xel baax a baax bëgg lu baax la te it mën naa lor nag ndax léeg-léeg nga def ko ci say njaboot am te ñu gis ne kon yow jubluwoo leen yéene dañ amoon ci yow day wàññeeku ndax dañuy jàpp ne yow kat ndeke am na ci njaboot bi ñoo gënoon a fonk ba ñoom ngay gën a yéene sa alal ci ñoom saa boo xamee nag wasiya bi bëgg lor koy doon moo tax it dañ ko annulé dañ ko yàq masalan koo xam daal ak njabootam la mere moo tax la gën a baax ci alalam mu daal di wax ne nañ ma ko joxal diw
doonte ci sulus la toll bi mu waxoon, waaye xam nañ ne bëggal lor ak njabootam la ci jublu, kenn du ko wéet. xëy na mere na leen ngir ay yëf, waaye nag na xam ne loolu moom yàllaa ko santaane. Ibrahima salaam noonu na al idraaru fi l wasiyati min al kabair, ku def wasiya ngir bëgg a lor ñenn loolu ci bàkkaar yu mag yi la bokk. moo tax wasiya kenn du jéem a lor kenn. yow daal xam nga ne bàyyi nga alal sa njaboot mën nañ caa jariñu, waaye am na ñeneen ñoo yërëm ñoo seqalu àdduna nga jox leen luñ mën a jariñoo, loolu lañ ci jublu. donte nag wasiya ji ñu wax nii baax na nit ki def ko balaa faatu, waaye nag li gën mooy lu baax looy def nga def ko ba ngay dund, waaye bul wax ne suma faatoo. mas nañu laaj Yonent bi salaam ne ko sarax yi ban moo ci gën, mu ne nga saraxe jamono joo xam ne yaa ngi wér soxla alal, nga xam ne soxla nga ko, waaye bul bàyyi ba faatu agsi nga naan diw nañ ko jox diw nangam, nañ jox diw nangam, jox diw nangam. day mel na ngaa dem ba amatoo soxla ci alal ji nga door a bëgg a saraxe. ñoo bëgg saraxe ci tàmbali ba ngay soxla alal ji yaakaar dund xam ne da nga ko aajowoo nga jël ci joxe ngir yàlla, loolu mooy li gën. waaye teewul nag lii ñu wax it baax na, ndax léeg-léeg nit dabaatal ci aw yiwu ko naroo naraw, ndax léeg-léeg man naa ndax li tax ñu bëgg nga def yi nga wax def léeg-léeg sax ni dénkaane ñëm dénkaane sàggan la mu wax defuñ ko. yéen ni dénkaane mu joxal diw ñu mokki ñu lëjoo dugg fenn waxtaani seen biir ne waa ji daal li mu wax nangam nangam, li mu wax seet nañ ko seet waaye daal mënta nekk. moo tax yow li ngay joxe ko bi ngay dund moo gën, waaye du tey nag sañ ngaa def dénkaan ci lañ ko waxee. Ibrahima salaam waxoon na ko ne képp ko am lu muy dénkaane bu mu toog ñaari guddi te dénkaane wu, ndax xam nañ ne heure bu ne faatu mën naa ñëw lay xew di ca xew. kon yooyu yëpp nañ ko bàyyi xel ci dénkaan, xam ne su ko jàmm bi def yi ca war a ak yëpp na ko leeral, mooy tax su noppee yéwénal ginnaawam. ñaari xeet yi ñu wax yëpp ci nekk bu war, surtout boobu moo ci gën a mat a bàyyi xel ci bu war. nit ki àq yim ameel ak yiñ ko ameel bu mu faatu mukk te bindul batale wutal koy seere. bu ko defee nag li ci topp mooy li yàq ndénkaan dana am ba noppi yàquwaat. waliyaasu billaahi nit bu tudd woon génn ci lislaam lépp lu mu bindoon ci ay ndénkaane ci yàqu na. moom mii dénkaane wala kam dénkaane nañ ko jox bu tubb woon day yàqu, ndax nit bu xasee génn ci diine yu baaxam yépp yàqu na, ca wasaaya ci yu baax yi la. naka noonu saa boo defee wasiyee ci loo xam ne nekkut ak jaamu yàlla du baax, dañ ko yàq ci saasa. moo xam da nga dénkaane lu xaraam wala nga dénkaane lu ñu sib. xam nga léeg-léeg nit ne moom bu faatoo nañ ay nag yu mag, nañ jël nag yi gën a seer rey ko, woo waa dëkk bépp borom alale yépp ñëw teewe sawu dëj. loolu xawaare la. liy cosaan ci dëj bu nit mosaana faatu ay dëkkandoo yi ñooy bu ñam andil leen, waaye ci bidaa yi sosu la bokk. nit faatu ba noppi njaboot gi jël seen alal toggaat aw jam di ko jox nit. li ci gën a doy waar mooy léeg-léeg alal ji ñuy toggee ñam wi alal yu néew bee woon te faatu na génn na loxoom te duggagut ci loxo yi ñu ko moom. rawatina bu fekkee ne ay gone yu ndaw yu baalee xagut dañ cee nekk, ñooñu ay jirim lañ, ku lekk seen alal sawara nga lekk. te léegi-léegi muy am donc yooyu yëpp di ma bàyyi xel. moo waral ku dénkaane yu mel noonu it dee su ko wéyal, ndax du ak jaamu yàlla. wala ku dénkaane woon ne diw nañ ma ko jox nangam man kat mu di ma jullil, ndax daa am ay julli yoo xam ne julli mu ko na ma diw jullil, julli nu mu wuutal daa bokk ci jaamu yàlla yi nga xam ne kenn du ci wuti kenn. moo tax yu mel noonu kenn du ko deflu. woor it kenn du ko deflu, wooral ma di su ko def, di su julli di su woor. moo tax yu mel noonu ku dénkaane nañ ma jox diw nangam ngir mu defal ma nangam kenn du ko def. mën ngaa dénkaane ñu saraxel la nag, mën ngaa dénkaane ñu joxe la ci jàkka ji, mën ngaa dénkaane fu ñu def lu baax fu ne ñu joxe la ci sa alal. waaye yi nga xam ne nag moom lislaam nangu ko te wuutu kenn dee su ci dénkaane. bu fekkee ne it say bor daa ëpp sa alal waroo dénkaane,
boo dénkaane ndax amu alal yow luy dénkaan ki am ki ñu fay ay borom alal ji des loo xam ne njabootam mën nañ cee dund waaye des na loo xam ne it mën na ci def lu baax kooku lañ bëgg mu dénkaane saa boo dénkaane ci koo xam ne waaris la it dañ koy yàq saa boo dénkaane lu ëpp sulus alal sulus bi la ca dolli ko lépp dañ koy dindi maanaam jaam bi ñetteelu alal la moom ginnaaw bu mu faatoo moom la ñu wax ne lu mu bëgg dañ koy def kon saa bu ñu xoolee alal ji ginnaaw bu ñu génnee bor yeeg àq yi ci aju yëpp yeneen yi dañuy xool lim am ci alal ñaata la bu dee ñetti junni la benn junni bi moo ko moom lépp lu mu ne nañ ko ci defal nañ ko defal ci yu baax yi ñu wax ni waaye bu xasee ëpp ñetti junni yi nag lam ëpp dañ koy teg bu dee ñetti junni juróomi téeméer la wax juróomi téeméer dañ koy dindi jox ko ndono ya ndax loolu sañu ko kon deesul dénkaane lu ëpp sulus sax borom xam dañuy wax ne kii dénkaane mbañ ko mat moo gën ndax daa waxoon ne ginnaaw sulus kat na nga dénkaane sulus te sulus sax lu bari la dañ caa yégée ne bu ko yéesee yi day mel ne moo gënal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax ñu wax ne bañ koo mat moo gën bi ci des it nit mën naa dénkaane ba mu neex ko mu jekki-jekki ne la ma waxoon génn naa ca mën naa bind wasiyaam nañ ma joxal diw dara nangam waaye bi yàgg mu jekki-jekki ne bàyyi naa ko bindaat ne bàyyi na ko su boobaa dañ koy dindi moo tax dénkaan am na solo ndax dara faatu ci feeg faatoo ko dara faatu ci kon nit ki mën na koo def leeral ci li mu bëgg a leeral su dee ba jëmmi jamono lu mu bëgg a sopp mën na ko sopp lu mu bëgg a sopp mën na ko sopp lu mu ci bëgg a yokk mën na ko caa yokk kon loolu lu mat a bàyyi xel la mbokk yi bu ko defee nag li ñuy mujjee wax ne ku bëgg bind wasiya nag amul benn tëggin wuñ ne moom la ñëpp war a def waaye daal li am solo mooy tàmbalee ko yow xamle sa bopp yow muy dénkaane kan nga man diw doomi diw seeral ne ab jullit nga woon maay seere ne kenn du yàlla ku dul moom buur yàlla kenn du buur ku dul yàlla Muhammad ndawul yàlla maa ngi dénk sama njaboot la ñu jiitu ñu daan dénk seeni njaboot wax yi nga bëgg a wax yépp Ibrahim la mu dénkoon ay doomam ak Yanqub inna allaha astafa lakum diina fala tamutunna illa wa antum muslimun dénk leen ragal yàlla dénk leen jokk ak mbokk dénk leen rafetal jëme ci nit ñi teg ca nag la nga bëgg a wax diw sàngam amel naa ko nangam mu faatoo diw sàngam dénkoon na ma nangam lu mu la jege-jege it bindal léegi ñu faatu soxna yi ak amalante diggante soxna ak borom ko dana faatu ay bor dox seen diggante ñenn ñu rus ko laaj wala ñu laaj mu ne ñu rus a wax ne da koy fayu mu ne bàlle nag bu fekkee fuñ ko bind nag nañ ko fay ameel naa ko nañ ko jox nangam am na ci yoo xam ne it man na bàyyi xel ndax léeg-léeg nit ci ñi àndee leblante la ci du ci mën a ñàkk ñaar léeg-léeg nit ak kenn sax ba muy takk soxna kenn nga mën a toon da koo leboon ñu dund lu yàgg mu faatu waaye matut war naa bind ne diw sàngam ameeloon naa ko kenn dugaloon naa ci nangam desoon nangam nañ ko mottali àq yooyu yëpp mu leeral ko ñi nga xam ne ñoo la amee lit nga wax leen diw sàngam ameel na ma nangam barab sàngam maa ko moom wala barab sàngam dañ ma ko dénkoon waaye moom mu ko barab sàngam maag diw ñoo ko bokk yëpp nga bind ko boo noppee wut la gën sax mooy nag nga bind loo ko commande ko xam mu noppee nga signé ca wut ñaari seere ñu signé ca nga denc ca aw këyit ñoom ñu denc bu yàlla dogalee ak soppi ko amit nga soppi ko looy soppi ñu fayaati bari na fi ay nit ñu am yitte yu baax ñoo xam ne bind nañ seeni wasiya lu ëpp ñaar fukki at di dund léeg-léeg ñu ñëw soppi ci dara léeg-léeg ñoo soppi ci dara dund na ñaar fukki at ak nangam ci wasiya yi door a faat kon jotewutu faatu dara kenn jàpp ne ku bind wasiya da ngay gaan nga faatu jotewuñ dara ndigalul yàlla lu ñuy def la bokk na ci ay njëriñam loolu ndigalul yàlla saa bu ko defee def nga lu yàlla digal leeral nga sa digganteeg sa moromi jaam leeral nga sa digganteeg si yàlla sa borom ci àq yoo amee yoo xam ne boo ko fay boo léegi da nga ko fay bi ci des it dimbale nga sa njaboot ba yombalal seen ginnaaw buñ lay miraas mën a jàpp ne la joo du am xuloo du am kenn du mere kenn ndax yi war a leer yëpp leer na te miraas yàgg naa am la joo am ndax ñàkk leer yi war a leer ay nit doxati meroo ñu fay nit bor ñenn jàpp waruñ ko woon a fay ndax leerut ba xuloo am ci ñu bañante ci dox yi tàggu te lu jiitoo ñu ngi ànd bu fekkoon nag leer na loolu du am
kon loolu su ko bindee bind ca mujj nag ñaanal boppam yërmaane yàlla ak njëggalam bind ci turi ña ko seere loolu wasiya charan la boo xam ne jaam bu nekk ci waxtu wu ne war na koy def bul xeeb sa bopp mukk ci ne man naa ma sama ginnaaw bëriwul ay jafe-jafe yaa ngi jëflante ci nit yaa ngi dend ak borom bitig leblante ak ñoom foo toll waxal ci fi nga toll saa yu faatu dikkee liggéey ko yomb bi ci des it na doon këyit woo xam ne fa mu nekk day yomb xam benn nga jox ko ay nit wala nga jox ko say njaboot bi ci des it bokk na ci yi mën a dénkaane te baax lool it nit ki ñi mu wóolu ci ginnaawam mu dénkaane batal leen boo ma faatoo na ma diw sang wax ko sa njaboot wax ko moom ba def sàngam laa bëgg ñu denc ma fa na ma diw sàngam jullee diw ak diw sàngam nañ ko ko yëgal yooyu jullit su sañ na ko def ndax léegi am yaakaar ci ay nit ñoo xam ne seq ngeen loo xam ne boo soñoon boo leen njëkkee faatu ñu teew sa ginnaaw yooyu yëpp bokk na ci jaam mën a def buy dénkaane ngir ginnaawam neexee lijjanti waaye lenn lu naqari bañ ca am ndax buñ ko defut nit dana faatu léeg-léeg ñu bàyyee ko ñoo xam ne bu ma noon dekk dana ñi buñ ma laal ndax mën naa am ña ko jege ñëpp waroon ko taxaw ñemewuñ ko wala am na yu tax léegi nag moom bu dénkaane woon wax diw mooma nangul ko bu faatoo jafe-jafe do am ndax moom mi ko taamu ba def ko xam na lu tax mu def la ko nit it faatu ne nañ ma suul barab sàngam dénkaane ko ñu suul ko feneen it tooñ la ñu mel noonu yëpp ñu faatu ñu suul ko foo xam ne ñëpp xam nañu bëggutoon koo fi suul wax na ko ay nit xëy na ñu ëpp ko doole suul ko feneen loolu it mën naa bàyyi xel ndax jalgate ci dénkaan nañ koy tere ci lislaam moo tax daal jàmm bi daal lépp lu mu soxla ginnaawam lépp luy aajam ginnaawam sañ naa bind wasiya bind ko ci bul xeet dara